président nee nañ woote wat na dialogue ak opposition bi. Ñun front démocratique de résistance bi nga xam ne dafa regroupé parti opposition yu nekk ndar, mouvement citoyen yi, mouvement hip hop yi ak même des personnalités yoo xam ne ak ay nit ñoo xam ne dafa am loo xam ne dañ ko gëm, muy mënuñ souffrir injustice. Démb bi ñu paree ci réunion d'évaluation bi ñoo santaane point de presse bi, am loo xam ne dañ ko wax muy suñu position ci loolu président day wax. Sénégal réew waxtaan la, réew dialogue la. Ah, buñ daan wax ne dialogue bi nit ñi dañuy toog, la ñu war def bala ñu koy def ñu waxtaane ko, te buñ ko waxtaanee am lu ñu mayante, ndax dialogue boo xam ne la ngay wax da nga koy wax tënk la ngay tënk, bu ñu paree nga ne lii laay def et yaakaar na ne loolu dootul dialogue. Leneen li moo di yàlla dafa def mu ñu am ay autorité, ay nitu diine, que muy wàllu jàng bi, que muy wàllu islam bi, nga xam ne toujours bu mbir ñuy amee dana ñaan li nga xam ne yaakaar nañ ne bu ñu ko defee dana indi jàmm. Ñoom waxoon nañ ne sax loi bi waxuñu ne buñ ko wote, mais waxoon nañ ne nanu ko amul luñ ci gaawantoo, ndax nag jàmm moo gën lépp, nañu toog waxtaane ko. Wante ñëpp seet nañ ne loolu yëpp am na, mais président Macky Sall xoolu ko, dafa ko ne yóbbu ñu wote ko. Te boo xoolee tamit dialogue ci biir assemblée dafa war am, mais bu leen seetee ne à part problème forme yi nan lañ ko war a doxalee, nan war a doxalee waxtaan wi, mais waxtaan wi nga xam ne moo doon dégg nga toj lii nga xam ne pour loi bi pour gën ci yee population bi ñu xam ndax baax na wala baaxul, bu leen seetee ne loolu sax amu fa, dañ ne sans débat moo di daal nan ko wote loolu bu ci kenn di wax. Kon ñi nga xamoon ne tey jii dañ leen doon ngànji ne ba président wootee demuñu, newoon demuñu parce que gënuñu ko président, ña demoon ñi demuloon jox nañ leen dëgg, ndax lan moo fa xew? Bu ñu ñëwee tamit ñoom ne d' accord nu woo na leen wax nañ ko sànt sentiment d' accord nu ci parrainage bi, teewul daf ne ah parrainage bi day loi bi moom amam kooku moom du waxtaan, xëy na mën nañ waxtaan leneen, lu yaakaar ne nag parrainage bi loi bi moo am solo. Wante léegi wate nañ loi bi am na, wate nañ tamit ne léegi dégg nga benn bu manqué tuuti ci téeméer bu ne fokk ci li nga xam ne mooy ñi war wote si Sénégal yépp war nga ko am. Waa kon lu des la am solo dem na, mi ngi mel na nga teg sa tom-tom seede la yàpp wa dem na, boppa dem na, yéel ya dem na, ba mu def der bi nga ne ñun toog waxtaane lan la ñu saami der bi. Loolu amul njëriñ. Te loolu muy wax kooku boo defee loolu taalibi ba sax boo ko joxee moom loolu mën na ko eggale. Kon ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci ministère de l' intérieur ak ñooñu di ci des modalité yi nga xam ne rek nañ koy appliqué, nga xam ne kooku dootul waxtaan, c' est des problèmes pratiques yooyu passé na. Kon lii nga xam ne woote na ko muy comme woote yan daan woote, moo di bu wootee fekk na la mu naat la muy def décidé na ko, ak bëgg na rek nit ñi ñëw mbubal loolu rafetal loolu wane ne ànd nan doon na ci complice rek, wane ne kat ña nga fa woon ban koy décidé comme que dañ ko foon décidé dialogue am na. Loolu nag du dialogue. Looloo tax ñu ne ñun front de démocratique bu ndar di de résistance nga xam ne parti bu ne représentant parti bu ne bu am ci Sénat mi ngi ci, dañu ne ñun de gisuñu njëriñu dem wuy diwaat président Macky Sall pour di wax ci lii. Bu dee nag leneen même affaire école bi, affaire lépp yaakaar naa ne li boole président Macky Sall ka muy médecin yi, ka muy
comme muy jàngale kat yi yomb na ay digéle yoo xam ne defuñu ko. Te gis nga dama ne ñaari nit bu ñu nekkee di am lu leen boole dëgg gi mooy seet amul dëgg nga wax ko. Te nag bu ñu seetee bu dëgg rafetal la fi nekk. Te gis nga rafetal bu bari dégg nga ak maslaa bu bari am na leneen lu mu tudd. Li ñu war wax moo di lii yëpp pour école bi baax pour école bi président Macky Sall li nga xam ne engagé woon na ko signé kaat ñoom na ko respecté. Bu ko respecté rek neex loolu rek mooy problème amul laneen.